mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk ñuy topp ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi leen di nuyuwaat baax te di leen siyaara waaye di jiital ci siyaar bi ak nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko waaye di siyaar baax tey ñaanal liggéeyaa konam ba Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbène Fall di ñaan suñ borom dolli ko yàggal lool te wéral ko mbokk yi comme ni ngeen ko gisee rek weeru koor gi ba mu tàmbalee ba léegi ñi ngi leen di won ndogu yi nga xamante ni njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina moom la ñuy taxawu fii ci Touba ak fee nga xam ne mooy Njaareem ak fee nga xam ne mooy Daaru Xafor mbooleem fu njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall nekk rek ñi ngi taxawu ndigal li nga xam ne Serigne Touba Cheikh Bamba Khadimu Rasul moo ko joxoon seen maam ja seen waajur wa di maam Cheikh Ibrahima Fall tey nag ñoo ngi fii ci Touba Paleen ñëw fii nga xamante ni tey mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall kan mooy Serigne Abdou Sakor Fall doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall 1980 ba 84 mujj ci xalifa yi doomi maam Cheikh Ibrahima Fall yi waaye di jàmbaar lool daan wax naan doonuma Cheikh Ibrahima Fall waaye dama koo doon daan ne doon ak doon lu ci gën a wér ñu ne ko doon mu ne doonuma Cheikh Ibrahima Fall waaye dama koo doon moom nag tey lañ ñëw tey fii ci këram kon noonu la ñuy duggee ci biir xool waañ bi waaye waxtaan ak sëriñ bi comme niñ ko baaxoo defee rek àndaat ak yéen ba topp combat bi fa la nga xam ne fa lañ koy jébbal sëriñ bi mooy fële ci résidence Cheikhoul Khadim jërëjëf. kii comme ni ngeen ko gisee rek dugg nañ ci biir kër gi gis ngeen waañ bi waañu Serigne Fallou moom sëñ Abdou Sakor Fall di ñaanal bu baax nag mboolem rakkam yëpp nag di siyaar baax sëñ Mourtala waaye di siyaar sëñ Talla di siyaar sëñ Bada sëñ Moustapha ak mboolem njaboot gi yëpp ñu taxaw ak nag sëñ Makhtar Niang moom Serigne Mor Ndiaye tomb del sëñ Makhtar saa yu ñu mësaane ñëw fii Serigne bi yëkkati kàddoom ne sëñ Makhtar wax loolu nag moom la ñuy topp ba léegi nii sëñ Makhtar defoon nañ ko daaw fekkewaat ko tey nan nga ñu mën a xamalewaat tuuti rek ci ndog yi nga xam ne sëñ Fall mi ngi koy taxawu te waajur mu baax wa mujjee wutu maam Cheikh Ibrahima Fall di Serigne Abdou Sakor Fall nan la ko daan taxawu tàmbalee woon ko togg fële nga xam ne mooy Daaru Fall. jërëjëf auzu billaahi mina seytaani rajiim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyatahaa mina seytaani rajiim rabbi auzu bika min hamazaati sayaatiin wa auzu bika rabbi an yahduruun bismillaahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli alhamdu wa sukru ma an lillahi ala nabi wala di habdillahi radan yàllaaw sakor ila mahadi bi sukor bi xidmatil abdi sakor wala xataa ba siyama ginnaaw buñ sante yàlla subhanahu wa taala dellu julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbi wa sallama tasliman ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram di ko ñaanal sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbène Fall xalifa général de Baye Fall suñu borom yàggal ko fi te wéral ay cëram waaye noonu lañ koy ñaanale sëriñ Amdi moom sëriñ Modou Mbène Fall xalifa général de Baye Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram waaye di ko ñaanal suñu sëriñ suñu yaakaar suñu soppe tey ak ëllëg Cheikh Mamadou Fadilou Fall ibnu Cheikh Sakor Fall suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram ba li mu fas yéenee liggéeyal waajuróom mu teddoo sëriñ Abdou Sakor Fall mu def ci lu koy njortam waaye noonu lañ koy ñaane njabaru Cheikh Sakor Fall gi yëpp comme noonu nga xam noonu nga leen tuddee Cheikh Mamadou Mourtada Fall sëriñ Mortala Fall jëwri ni liggéey bi sëriñ Aliou Fall ba ci sëriñ Moustapha Fall jàmbaari sëriñ Abdou Sakor Fall ji barki démb rek la doon jébbali ab liggéeyam bu mag bu ñu daan def sëñ Ablaye defe naa ne yow loolu nga laaj noonu lu am solo la nan la ñuy dundalee ndogu yi ci jamono yi sëriñ bi ak Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne moo wuutu sëriñ Abdou Sakor Fall waaye ndogu yi dafa am taarix bu mag boo xam ne nii da ci am waaye taarix boobu dafa amoon lu mu tombeelaat ci bi sëriñ Abdou Sakor Fall di ñëw 80 di toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall taarix bi mooy lan mooy kenn ku ne xam na ni ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu la Cheikhul Khadim woluloon maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina murid bu mag ba santoon ko ndigal li mu ànd ak mag ñu bari sëñ Yaaram Mbay mën nañ ko ca ràññee ak yeneen i mag wax ko ne ko day am gan waaye gan gi kat su ñëwee day reer waaye du añ mën na fee am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent wala mu am fi fanweeri fan bu ko defee mu bëggoon maam Cheikh Ibrahima Fall nag di ko toggal nag ay reer di ko indil foofu ci kër gu mag gi bi mu génnee mu laaj sëñ Yaaram Mbay ne ko lu sëñ Bamba sama sang ba wax mu ne ko dafa wax ne day am gan gi nag bu ñëwee day reer waaye du añ daa bëgg na su ñëwee nga di ko toggal ay reer mu ne doom sëñ Bamba sama sang bu baax bi weeru koor la may wax dafa wax ne naay togg ay ndogu di ko indi fii ci kër sëñ Tuubaa ndax weeru koor mooy bër war a teru te kenn ku ne xamoon na ne baaxoon fii ba Mauritanie mboolem adduna bi yëpp dañ daan daje kër Serigne Touba ci njaareem di fa woore ba ko weeru koor wi jeex ngir xéewal yi nga xam dafa daan nekk kon bu ñu wooree ba ngoon am na li leen war a mën a dogale kon muy fukki ndab ak ñaar ak super bi mu daan ko def kon loolee ba mu koy def nag moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babou ndigal lam ci amoon kenn ku ne xamoon na ne nam ko bindaloon mu ne nañ ma bindal maanaam ndogu ñu bind ndogu comme ku ne ko xam ne deel guñ tombut moom ñeent la
kenn ku ne xam na keef kenn ku ne xam na ne ñaar fukk la alsaqir kenn ku ne xam na ne juróom la loolu soo ko boolee day lay daal de boo ko addatee mu jox la ñaar fukk ak juróom-ñeent ñaar fukk yooyu ak juróom-ñeent nag dafa wax ne doom sama ndogu yi su ma ko toggee fii ci kër Cheikh yenn ko yóbbu ko kër sëñ Bamba ga ba dellu siwaat am naa ci yoolum ñaar fukki fan ak juróom-ñeent yoo xam ne sama borom nangul na ko nangul na leen ko loolu nag sëñ Sakkoor bi mu ñëwee 80 nga xam ne Serif Assane magam ju baax ji dem dëkkaale ji ak waajuram mu tedd doom am Cheikh Rahim Fall àjjana loolu tombeeg ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu ca njaareem kenn ku ne xam na ne Sëñ Sakkoor kon moo war a wuutu Serif Assane ci bopp xilaafa gi doon toog di maam Cheikh Rahim Fall te kenn ku ne daan wax ne doon nuuma Cheikh Ibra dama koo doon wax naan ŋaal niroo ŋaal ma xool saw làmmeñ amu ci yoon daan wax ne jàng leer indiwu ma ci mbaar mi dama ko man ba noppi door cee ñëw kon xam ne kon lu suñ borom tànnoon la boole ko ci labdaa yi ñu ñëw gunge si Serigne Touba ci yoon wi waaye mu féetale ko ci kër maam Cheikh Rahim Fall moom Sëñ Sakkoor Fall kon bi mu ñëwee di ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru baraxlu bañ ko séentoo Sëñ Abdou Lahad moo yónnee ay ndaw di Serigne Touba muy ndigal mu ne ko dafa bëgg Serigne Abdou Sakkoor ñëw fii ci kër gii ngeen ko fekk di fi toggee ndoguy Serigne Touba yi ndax kat dafa wax ne ko fu Serigne Touba mos a nekk Cheikh Ibra day nekk ci peggam kon loolu moo warale ñu toxale ndogu yi ci xilaafa gi indi ko fii ci Touba ñu di ko fi toggee fii ci kër Sëñ Sakkoor gi loolu mooy taarix bi mu di ko def 80 nag ba 84 waaye dañoo wax ne 80 ba 84 koor gi mujj a def muy koor googu bi mu dajalee mbooloo mi ba mu ñëw daf ne lu ma waaye di jox na ko jox Modou Fallou mi waaye lu ma waay di wax na ko wax Modou Fallou mi ndax boobu mën na ko sëkk daal leen di battale ñoom nag ne leen nag yéen ñi nga xam ne yéen laa fi bàyyi na ngeen ma fonkal nag liggéeyub Serigne Touba bi muy ndogu yi na ngeen ma fonkal liggéeyub Cheikh Ibra Fall bi muy ndogu yi waaye na ngeen ma fonkal Touba Linguère moo tax Serigne bi di soññi mbooloom yëpp ci liggéey bi nga xam ne moom lay liggéeyal Serigne Touba moo xam ndogu yi suñu xëyee gis nga ko yow kenn du la jàngal kër gi yow si jëm Sëñ Ablaye ndax Sëñ Ablaye yaa ñi nga àndal jël si liggéey bi kenn ku ne xam na yow sab taxawaay ci kër Cheikh Ibra waaye kenn ku ne xam na buñ ko tàmbalee sëñ Babacar Ndaw ba ci Baye Cheikh Ndaw ba ci yéen ñi kenn ku ne xam na seen taxawaay ci kër Cheikh Ibra ci taxawaay bi fu mu mës a nekk rek seen maam yi ñi ngi ànd ak maam Cheikh Rahim Fall ci liggéey bi waaye seen baay ñi ngi àndoon ak jabatu maam Cheikh Rahim Fall bi ci liggéey bi moo waral ngay def lii loolu nag suñu xëyee ñun ñëpp dañ jàpp ba sell àndandoo ci wanag wi moo xam ñi nga xam ne ñooy lottal muy buñ leen ko doon xa ñuy buuse yi ñoom ñëpp ñi ngi fa di taalibi kër gi nag am ci pas-pas lool 7 heures du matin dana leen fekk ci kër gi lu ñu war a lottal ñu lottal ko lu ñu war a def ñu def ko su ko defee àndandoog ñun ci wàllu liggéey boobu suñu génnee jigéen ñi mën nañ 6 heures du matin dana leen fi fekk su ñëwee ñi ngi ci liggéey bi ñi ngi ci cin yi gis nga cin yi tey ni mu demee nii sëñ Ablaye ni ngeen ko gisee nii gis ngeen soxna yi toogaay bi ñu toog gis ngeen mag yi kër gi ni ñu àndeek ñoom ci wàllu liggéey bi ñoom Mbaye Bàcc Ndiaye ñoom ñëpp Mbaye Cheikh Seck Cheikh Papa Ndiaye ñoom ñëpp moo limee mën na ma jum Baye Sak Kebe ñoom ñëpp ñu ngi fi ci liggéey bi àndandoog ñu liggéey boobu suñu demee nag ba 5h30 nag soxna Nogoy mi nga xam ne muy jëwriñ liggéey yi doomi Sëñ Sakkoor Fall di seen mag dana ñëw xool ko ba xam ndawal nga nangu na wala nanguwut ndax noonu la ko Cheikh Ibra daan defee duñ ko ñam kenn du ci ñam xorom kenn du ci ñam kaani kenn du ci ñam dara su ko defee nag ñu àndandoo maanaam bu ko defee bu ne nangu na nag ñu door a yàq nag fas yéene nag ànd ak Baye Dame Ndiaye sikkur la yóbbu ko noonu daal moom fi moom ren ji noonu la comme ni ngeen ko gisee rek ñoo ngi ci waañu ba léegi rek waañu kër Serigne Abdou Sakkoor Fall soxna yi gis nga leen seen taxawaay ci waañ yi at mu jot ñu daan fi fekk nag bàjjen màggen mii tey ñu fekkaat ko fi tey yàlla nañ ko fi gën a fekk mu ñu daan wax liggéey bi fii nan lay doxee mel na ne moom mooy jëwrinu waañ wi bàjjen liggéey bi nan ngeen ko taxawee. bisimilah rahmaani rahim barke sëñ Abdou Sakkoor barke sëñ Fall Fall ñu dellu nag di sant yàlla bu baax moom ñu boole ci njabootu Cheikh Ibra ñu delloote di sant yàlla ci li ñu Cheikh Abdou Sakkoor dénk sëriñ Fall Fall moom sëñ Abdou Sakkoor ñu di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér liggéey bi moom nam doon doxe rek na ko Cheikh Ibra doon doxale ba mu yegg si ci Cheikh Abdou Sakkoor noonu rek la ko sëñ Fall doxalee liggéey bi daal sell set jëf la ñuy def ma ànd ak gone yi nag ci biir waañ wi doon seen jawrin bi ma doonee seen jawrin ba noppi nag ñu nangul ma lool ma di leen sant te di leen ñaanal yow mii di sama doom it maa ngi lay ñaanal bu baax gudd fan gu ànd ak wér gu yaram ndax yéen da ngeen di samay doom sax xañ na xamu leen yéen ak man Mamour moom xam na ma bu baax a baax yow it xam nga ma léegi bu baax maa ngi sant yàlla bu baax nag di sant ko ne. bàjjen kay ngeen xëy si. man de Mbàkke sama kër borom kër fa laay nekk ca HLM Mbàkke ca wetu police ba waaye nag bu weeru feeñee damay ànd ak samay bagage ñëw Cheikh Mourtala mi rek sëñ Fall moo ma jox appartement fi laay nekk ba weer wi feeñaat ma door a ñibbi sama kër
6 heures nag 5 heures laay yeewu di sangu defal su ma bu 6 heures jotee ñu génn maa ak Jibril Kan moom laa jox soble si góor ñee ko féetewoo man ma door a génn nag ñu tàmbali ci pombiteer yi ak soble yi doomi Matar Ñang tomb deel doomam ji ñuy wax Baye Sàkk mooy génne bagage yi fajar ñun ñëpp ñu ne ci ba ku dikk rek fekk ñu ci ba waxtu yi. bu ngeen xëyee lu ngeen di njëkk a def. bu ñu xëyee dañuy njëkk a lal basang yi buñ dalee ba sotti pombiteer yi ñun jigéen ñi góor ñi féetewoo soble si ñu dagg lépp indi buñ ko indee teg ci sama kanam kenn ku ne la nga war a def ci sëccin ma jox la ko waaw loolu la ñuy def. ñu gis waañ wi chaque année day gën a yokku. waaw sëñ Fallou de cin yi at mu jot mu yokk cin yi at mu jot mu yokk cin yi yokk bool yi yokk ndawal gi yokk li ciy dem lépp nag te nag fu ñu waxee mu ne na doy sëkk de ñëpp lu ci dara moom sëñ Fall na doy du ne wàññi mukk na doy sëkk rek man mii di jawrinam da daf may woo ne ma bu dara manqué magasin bi daal bu dara manqué ñi koy génnet maa ngi leen di sant ndax lépp lañ may jox waaw jigéen ñi lu ñu am dolli ko ci gone jigéen ñiy togg lu ñu am def nañ ko ci waaw. ñu gis ne togg mi soxna yi niñ ko àndee nii mel na ne ni ñuy mel ci bi ñuy togg sax boo ko gisee da ngay xemmeem togg bi. gone yi jeeg ju ndaw ji togg ndax ñun ay mag lañu séddale la ñu def xolli ak yeneen waaye jeeg ju ndaw ji togg kenn ku ne loo am da nga ko indaale kenn ku ne ku solu déguisement doo dugg ci wàññi nag gis ngeen déguisement yi ni mel lu ñu am nag dañ ko ci def tey nag it set na sell na eau de Javel baa ngi nii kotal yaa ngi nii ndox maa ngi nii lépp rafet ci lu ñu ngeen fi gis nag ndawal gi moom lépp la ñuy togg yóbbu ko fañ ko war a yóbbu sëñ bi nag li ñuy togg barkeelu nag sëñ Abdou Sakkoor ko fi defoon te sëñ Fallou nee na sëñ Abdou Sakkoor lu mu fi def da koy yokk waaye du ko wàññi saa yu ne danañ jël yëre biir yi def ci mu jox ñu macaroni jox ñu li koy safal lépp ñu togg ko cin lu nekk xam naa ne nangami cin lu nekk kenn kuy jawrinam da nga indi sa bool ma tibbal la ci nga séddale kenn ku ne indi sa mbuus wala sa pot bu ndaw ñu def koy barkeelu. lan ngay ñaaxaat ñi nga seqal liggéey bi. ñi ma seqal liggéey bi di leen sant te di leen gërëm te di leen ñaanal ñoom xale yi yàlla nañu toog ba mel ni ñun ànd ak goro yeeg sët yi di ko def si ñoo ngi leen di ñaanal ni ñu waxtu wi ñu ji war di ñëw nañu ñëw waxtu bi daal laa bëgg ñu di ko teel ndaxte 6 heures laay génn 9 heures la ñuy natt diw 10 heures la ñuy taal dañoo bëgg ba les 5 heures ñu yanu kon nag maa ngi wax gone yi na ngeen di ñëw la ma leen waxoon daaw it laa leen di waxaat ne leen yoonu Cheikh Ibra wii fépp a baax waaye kenn ku ci nekk kër ga nga nekk da moom ngay xam fii de nit du fi wàññeekoo mukk ci àddina ci liggéey fi ba dellu ginnaaw dama leen di wax jeeg bu ndaw bu ko yàlla mayee la mbëgg su bootut mi ngi ëmb te feebaroo ñëwal liggéey si boot te feebaroo sa doom feebarut liggéey si ko sa doom feebar sax ñëwal liggéey si mu wér waaw loolu laa leen di ñaax daal xale yi daal loolu laa leen di ñaax maa ngi leen di ñaanal nag bu baax a baax di leen ñaanal yéen ñi ngay fekkit yàlla na yàgg lool di ñaanal nag Serigne Fallou bu baax yàlla na ko yàlla kattanal yàlla na ko yàlla aar yàlla na ko yàlla yiir moog ñun dong yëpp ak taalibe la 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 fa la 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 fa la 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 fa la la
la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah fa la ilaha illallah. mbokk yi kon jërëjëf lii lañ leen jëleloon fële nga xam ne mooy Touba Palen fële nga xam ne mooy kër Serigne Abdou Sakor Fall waaye gis ngeen ba ñu xëyee jël nañ waañ ba waaye waxtaan nañoo tamit jëwriñ yi nga xamante ni ñoo jiite liggéey bi waaye kàddug Serigne bi ci Serigne Makhtar Niang waaye noonu lañ leen toppalee liggéey bi nag ànd ak waa kër Serigne Abdou Sakor Fall di siyaar bu baax a baax mboolem tuddukati yàlla yi ñu àndal mel na ne bool yi buñ ko yanoo dañ koy lay taayale turu yàlla di siyaar baax Baye Dame Ndiaye ak mboolem kuréel bi nga xamante ni ñoom la àndal waaye di siyaar baax nag tey ñaanal Serigne Moustapha Abdou Sakor mi nga xam ne borom addiya ju rëy ji nga xamante ni barki dem rek la doon jébbale addiyaam ki nga xam ne mooy magam di Serigne Fallou moom Serigne Abdou Sakor Fall noonu leen ko toppalee ba fii ci jumaa ji gis ngeen turu yàlla mi ngi noonu ci ginnaaw dégg ngeen xasida yi sëñ baa ngi noonu waaye noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen nag ci mboolem buntu kër maam Serigne Fall yëpp feek fanweeri fan yi matul rek incha allahu rabbi duñ bàyyi kon ñu dem ak sëñ bi bàyyi leen ak sëñ bi le sajib daawati bi maa faaxa sanni wa bi maa faaxa rabbi kullu sunan barke maam Serigne